a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen di ziara di leen baalu xaq tey dina ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu te ànd ak wér noonu lañ ko ñaanal jullit yëpp ak taalib yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem waa seen YouTube canal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbooleem ku ñuy teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sali Kenn Serigne Touba ñu dikk ak yéen ci naafila koor ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké bi mu wax Xóoratul Ayni waaye di ànd ak yéen ci waxtaane Serigne Touba wala toomi borom Touba yi boobu Serigne Alhaji Mbacké Khadimul Khadim tey ñu nekk ci fukkeeli guddi ak ñeent ci weeru koor Serigne bi wax ni képp ku ci naafila juróom-ñetti raka bu ci ne nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci iza jaa nasrullahi wal fatih juróom-ñaari yoon nee na insha allahu dana mel ni ku saraxe junni dinaar goreel junni jaam leel junni ñu xiif te dees na ko nangul ak julleem ak kooram te dees na ko musal ci bépp ayu àdduna ak alaaxira te su bis penc ba dana bokk ca ña nga xam ni duñu gis lu ñuy tiit wala duñ fa jàq te dees na ko ramuloo ca ñëw naroon a tab ca nara dees na ko ramuloo ca ña naroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab ñu ne kon képp ku jëf naafile googu suñu borom dina ko fay xéwal yooyu kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc ci àdduna ak alaaxira daf ni ko jullit bu boolee juróom-ñett yi Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc ci àdduna ak alaaxira ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu bon lu mu xamul bu mu ko wax lu mu mënul bu mu ko def lu mu moomul mu maandu ca siiw na lool jërëjëfe borom Tuuba